maam roqey si malik moog alhaaji mansour ñoo bokk nday ak baay da daan xëy daan ni man de waaru naa ñi ngi fii ciow di leen tudd ñëpp bu guddi jotee bu may dem xadatul ilaahi du ma gis kenn ci ñoom kenn du dem alhaaji abdu bu xëyee naan ñii nitu yàlla lañ waaye ñoom alhaaji abdoo baax rek waaye ñii demuñu moom jigéen la wonte da daan dem di fekke ji jotaay ji góor ñi xoolal li te alhaaji mansour ñoo bokk nday ak baay kon jigéen ñi baax nañ.